asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi niñ ko seetloo nag ci fan yi wees yëpp tàngaay bi dana fiy desandi ci biir dëkk bi tàngaay gu tar la nag niñ ko seetloo ci fan yi weesu danañ dem ba ñeent fukki degré ak juróom ba juróom benn ci gox yu bëri ci diggante ba gànnaar ak penku ñu xoolee nag dana ànd ak jant boo xam ne dana fi fës bu baax ci gox yu bëri ci réew mi loolee nag dana ànd ak tamit tuuti poussière goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi rawatina guddi gi bu ñu xoolee nag ci image satellite bi dinañ gis que ni dana am ay niir yu ndaw yoo xam ne dana waliyan jàllee ci biir géej gi dugg nag ci biir jéeri ji ci dëkk bi yëpp maanaam bu ñu xoolee ci guddi tey gi lee sax jëm ba ëllëg ci suba niir yooyu ñu ngi koy seetluwaat ci daanaka réew mi yëpp taxul nag asamaan si dana leer ci gox yu bëri ci réew mi bu ñu xoolee température yi dana wéy di yokku bu ñu tey ci guddi gilee danañ nemmeeku tàngaay ci gox yu bëri ci réew mi bu ñu xoolee boori Ndakaaru ñu ngi fay séntu ñaari fukki degré ak juróom muy température bu kawe ci Ndakaaru ci guddi tey gi ñaar fukki degré juróom tam ca Kaolack ca Sédhiou jàpp boori Kolda ñaar fukki degré ak juróom benn ca boori Kaffrine waaye penku réew mi foofu la température yi di gën a kawe dana dalee ci ñaar fukki degré juróom ñett jëm ba ñaar fukki degré juróom ñeent ba fanweeri degré nañ ko seetlu ci boori Bakel foofee nag muy penku réew mi diggante Podor Linguère Matam Bakel Tambacounda foofu la tàngaay bi di gën a fësee ci guddi gi waaye ci tënk rek tàngaay bi danañ ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp bu ñu xoolee ba ëllëg nag foofee la tàngaay bi di gën a tare bu ñu ci boori penku réew mi jàpp nag diggu dëkk bi température yi dana fa dalee ci ñeent fukki degré ak ñaar jëm ba ñeent fukki degré ak juróom benn yooyu ñeent fukki degré juróom benn yooyu ñu ngi koy séntu ci diggante Matam ak Bakel foofee nag ci fan yi weesu yëpp température yi kawe na fa lool muy tàngaay gu tar goo xam ne ñi ngi wéy di ko nemee ko ci gox yooyu le mu demee ba boori sow foofee tàngaay bi dana gën a dal waaye teewul température yi dafa xaw a yokk sax fanweeri degré ak ñaar ca boori Ndakaaru fanweeri degré ak ñett ca boori Mbuur fanweeri degré ak juróom ñett ca boori Thiès ñeent fukki degré ak ñeent muy température bu kawe bu ñuy séntu ca boori Ndar ñu xoolee mbokk yi ci tënk rek tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi wéy di ko nemmeeku ci goxu Sénégal bi yëpp bu ñu xoolee ci mujjanteel présentation bi ñii nataal gii di nataal goo xam ne suñu mbokk yi ñoom yi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram muy direction générale de la santé publique ñoo ko defar ànd ceeg ñun muy wane nag température yu kawe yi nga xam ne ñu ngi koy seetlu ci fan yi ban jeexintal lay am ci wàllu wér-gu-yaram ci goxu Sénégal yi bu ñu xoolee jeexintal bi nag dana rawatee fii nii daanaka diggante Podor la jàpp Matam Ranérou ak boori Kanel foofee nag daanaka jeexintal bi dana kawe lool dana jëm ci wàllu daanaka ci wàllu syncope wala ñàkk ndox wala di ami crampe ci gox yooyu le mën naa indi jeexintal ci wàllu wér-gu-yaram ci ñi féete ci gox yooyu le lii des ci dëkk bi nag rawatina ci boori penku bi ba léegi ak bëj gànnaar foofee tamit jeexintal bi mën naa ami solo lool ndax ñi ngi ciy wax wàllu déshydratation muy ñàkkum ndox bi ñenn ñoo xam ne dinañ am bopp yu metti wala tamit ñuy faral di miir donc yii mooy jeexintal yi nga xam ni waa direction générale de la santé ñu ngi koy jëmale ci population yi nga xam ni ñoo nekk ci boori bëj gànnaar ak penku réew mi mbokk yi nag li ñuy jeexalee xibaar yi di leen jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf